Kipas TV. Abonnen, get any video by the rich. Ñi ngi leen di nuyu di leen ziara di jox itam kenn ku ci nekk ci yeen sa waccu way amat mbekté ak contentement li ñukoy défé ay bis nekk dikkat ak yeen ci seen waxtaanu bes bi ci chaîne bi gën tanal seen bop seen bokku seen xarit seen soppé seen doomu ndey ass ngeen ci andal ci non lañu daldi profito rek ci occasion bi tay ngir waxtaan ak ñi nga xamanteni ni ñom ñoy goor ñi ndax itam depuis bobu ba neugani yu jambat yu bari ay ñi ngi koy jot di joggé ci goor jigen ni jëm ci ñi nga xamanteni ñom ñoo di seeni borom kër mo am ci ay rekk yo xamanteni ni nak ci goor ñi lay bayé ko di jëm ci jigen ñi motax tay vidéo bi dañ koy def spécial waxtaan ak sama mbokki goor ñi ci ñi mako saña wax ngir ñu dolli wat jagaayu wat takkat wuy bu baaxa baax dolli wat ciéré yokkat ñeex ci ni nga xamanteni ni nonu lañuy nekk ak suñuy soxna ci biir neegu sey yi mbokk yi bala may ñëw rek ci li nga xamanteni mom mo di waxtaan bi di leen wax ni ngir sargal suñu mbokk jigeen ñi mo waral suñu boutique partenaire bu Intime Femme ci promo bi nga xamanteni ni depuis ñu dugg ci mois de mars ba légui ñi nga ci ak yeen tay nak li nga xamanteni ni mom mo di seen gam bu wex tal bi mom lañ ni dañ koy def en promo may wax ni jigen ji nga xamni tay noir la te bëgg maintenir tay noiram bu laal bi le gam bi pour ñi nga xamni dañoo xéss te bëgg gëna léral seen yaram ba ñi nga xamni dañoo ñuul ba nopi te bëgg gëna léral seenu der ñom ñoy ko mom nga gis ni sabu bi boko sango da ngay daldi wex tal daf lay daldi rocci ñu bolé ko ak gam bi nga xamanteni ni pour kanam la donc savon bi savon kanam la diw bi itam diw kanam la nga koy raxasse sa kanam bu ko defé muy daldi nesnesi mu and ak ñaari huile yi nga xamanteni ni benn bi da fay dindi yenn tache yi nga xamanteni bo gisé ñen ñu xéss ni dañuy am luñuy duppé ay koor donc li nga xamanteni ni mom mo nek ni mom lañuy daldi dindé koor yi benen bi ci dess nak dang koy daldi rek jaxasse ak li nga xamanteni ni mom modi sa diw donc diw bi dafa concentré gis nga ni déjà suma ko ubbé sax suma dëngalé du touru donc dang koy tibbu bo amé fenen fo xamanteni ni mën ko fa def nga def ko fa bu la nexé daldi ci def sa huile blanchissante bi daldi ko ci soti yëngal ko suko défé boko dé diwo da ngay daldi wex tal mel nu la nex alors gam bi 25000 la doon jar donc gam bi 25000 déjà savon bi kessé rek ça coûte 7000 francs donc bi ni kessé ça coûte 10000 diw bi donc bo ci bolé yenen mbéré bessé yu sew yi gam bi yépp 25000 la doon jar mais ak promo bi nga xamanteni ni ci lañu nek ci mois de mars bi ngir sargal jigen ni Intime Femme dal dinay kassé li nga xamné modi prix bi légui gam bi c'est à 20000 francs defé na musu leena dégg lu mel nonou gamou diw pour wex tal original diw defé na ni ñu defal lako à 20000 francs li mbakous la donc sargal nañ leen ci yeen jigen ñepp di leen wax rek numéro yoy affiché wu ci ba écran bi sa bu ngeen ci joko ak wa Intime Femme inshallah fo meunti nek ci diwan Dakar dañ la yebal livreur mu indil lako ba sa bir kër nga doora fay bu fekke itam yaangi ci région yi mën nga yone sa xaaliss bu ko defé ñu tégal lako ci horaire yi ma ñu tégal lako bo maraîcher di nuyu walé suñu père bacci bu baaxa baax mom mi nga xamni mom mo ñu togal ci bo maraîcher mbolem bagage bu ñu am ngir mu wara dem genn Dakar ci loxom lañu koy tek mom mo koy daldi jox chauffeur yi ñu daldi tal auto yi rir wutel ji région yi kenn ku ci nek ñu fekk la fa nga nek rek daldi lay servir donc bul sori mukk bani man kat munuma ci am dedet même yeen wa bitim rew mbolem fu way meunti nek ci bitim rew même yow bo amul gp ñun am nañu ay gp yo xamne meun nañ la mettre en contact ak mom ngeen daldi joko waxtaan ba d'accord ci prix bam la koy indilé so passé sa commande ñu yobul la ko ci gp bi su ko défé mu daldi la koy indil donc am nañu ay gp yo xamanteni ni danaka semaine bu nek dañu daldi dem bitim rew donc lolu liggéeyu Intime Femme la ñu ci jajeufal bu baaxa baax équipe ba yépp mbokk yi li nga xamanteni nak mom mo nek tay suñu thème waxtaan fasiyene jëm ci sama mbokki goor ñi delu ñaaxat leen ci nan lañu war di téyé soxna yi ci biir neegu sey gis nañ ni jafé yi bari na ci lool li ëpp nak ci jafé yi nga xamanteni ni jigéen ñi ñu koy dund ci biir neegu sey bi liko waral moy manque de communication ndax toujours dañuy ñaax jigen nan ko waw da nga war di communiquer ak sa jëkkeur da nga war di def li lan la jëkkeur wara def jëm ci soxnam mbokk yi amna ci goor ñoo xamni
heure buñu waxé ak seen soxna rek da fekk ñu xey war ko jox dépasse niko am mu dégg seen baat sa buñu waxtané ak seen soxna rek da fekk seen tubay xum ñu am envie sey ak mom moy tax ñu waxtaan ak mom bo liggéey jé wacc def plus de 8 heures de temps ci all bi bo démé ya ngay kaf ya ngay fo ya ngay ré ci place liggéeyu kay ba bo ñëwé ci biir kër na dang dang ñéral fa sa kanam bo diké na dang dang ñéral di jay ni je suis le chef di jay ni je suis le patron sa jabar du am sax koulouté wala du am sax ñëmek jakarlo ak yow na la ni yay nangam ba nangam dama ni goor da fay woyef bay daf ma dan wax ñaar ni ma asmane namuna ma heure bo tollé ci am soxna boko tekke yakal waye bo amé dom yaral maniko bay lu waral lolou mune ma sa jabar boko yaqé minal ko sa bop même bis bu yalla wédé dotul meuna nek ak benen goor ndax lang ko tamal ladul amati fenen waye bo amé dom yaral man bay lu tax mune ma ndax euleuk fumu dem man fa nek kon nañ yaq suñu soxna yi bo amé sa soxna dang koy def ni trésor dañ wara japp suñu soxna yi def len ni ay trésor mais da ngay gis goor go xamni bu duggé kërëm sax lamuy ñëk def moy daw xolé ci njabotam e soxna ci la ëmbël bi la ëmbël indil la ci kër gi nak té néna ñaara ngi ni yo xamanteni ni sa bu ko goor dé xalat toujours warna japp bu baax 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 fukki loxom ak juroom ñaar soxna ben bi ci ñëk modi da nga dem kër ndaw ci waxtaan ji yëkëti alal tek ci table bi ñu jox la nga indi sa kër soxna ci bang koy jëlé kër ndayam ak kër bayam diko indi sa kër bayyi na fa rakam bu goor mba magam bu goor li nga wagn joxe ñu jox la soxna ci bo wagn won témiram jox wayu juru xalé bu goor bi du kenn mënul la mënu musa ka maccat bañ may la rakku ko jigen li bëgg wax fofu modi jigen ji am rakam bu goor nek ci kër ga mom ak ku goor ki mom ku jigen ki ak ku goor ki nek ci kër ga nga ñew joxe 500,000 cyan ak may gu ñëk ñu may la soxna ci mané 500,000 bobu boku fulon def ko 500 milliards ni ab lay la bëgg rakku ndéla mi ngeen ma may kenn du la ko may defena lolu bu ko goor di xalat war na japp bu baaxa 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 baax ki nga xamni mom la ko yalla bolel benen bi ci dess modi ki nga xamni bo lekke lu neex moko tag bo nané ndox mu neex moko rati bo solé yire bu set moko foot bo solé yire bu talli moko passé bo amé envie mom ngay yé sey ak mom bu ëmbé ba tollu à terme di waccu bobu ya ngay teud di nelaw bu ko mat yéwé ñu yenn yobbu hôpital mu dugg yek ci kaw table bi ya ngi ci biti tam yor ci sa téléphone nek ci lenen wusine bobu muy wusine dund ak dé déwom xaj na ci waye bu juré dom ñu jël santé bi ci mom mom mi ëmbël mom mi doon jambat choono mom mi ci dac choono mom mi ci wësin ñu jël santé bi ci mom jox la yow ci kër sa dom bu maggé nga yooniko yaayam yooniko mu bayyi yoonent ndayam dem yow sa yoonent ya xayti ki lum la def war nga ko mëna jéggal ya xayti ki lum la def war nga mën niko bal na la ndax limu dac ngir yow nañu delu wat bu baakha bax amat yirmande ci sunu soxna yi nañu delu wat amat considération ci sunu soxna yi waye nañu delu wat amat communication ak sunu soxna yi misère bis digeen ni di misère ci bir neegu sey lepp li len ko yobbe moy manque de communication nek ak sa jikeur xamulo ko dara tay amna digeen du tok di ma setan xamul sax fan la jikeuram di liggey amna jigen di tok di ma setan xamul sax lan la jeukeram di liggey amna jigen di tok di ma setan xamul sax ñan la jeukeram di liggeyal bo xey rek niko maangi dem mu la ni jay demal te ñew ak jam nga dem 8 heures de temps ngay def ñibis wat ci kër gi nañu communiquer ak suñu soxna yi nañu waxtaan ak suñu soxna yi nañ leen di xamal ni complicité amna ci suñu biir genre j'ai besoin de toi jigen dafa bëgg di sentir lool bo nekké ak mom day bëgg di yek
di sentir ni amna njariñ ci sa dund lool la jigen di wër lool la jigen bëgg nga wacc tay indil ko problème nako tay li de mo xew tay nangam lu ci sa xalat ndaysan mu sentir intéressé sentir ni ki mi may bolé nga am jafé jafé ñew tok waxtaan ak mom tay liggéey bi nangam ngeen waxtaané ko problème kër gi nangam ngeen waxtaané ko li de la bëgg li ak li projet yi li ak li le comme ni ng koy défé bo amé gel di waxtaan ak mom de tout et de rien loolu la jigen soxla ci bir négocier ay way sama mbokki goor nañ ci déllu di ci bayiwat suñu xel bu baaxa baax nañu jappat suñu soxna yi nañu fonkat suñu soxna yi nañu wulu wat nak suñu soxna yi souffrance bi ci bir négocier yi metti na jambat yi jigen ni di jambat ci bir négocier yi metti na nañ ci bayiwat xel ma ngi tup bu baakha bax mbok yi tay jegalu mbollem luma fi wax muy lu juk ngeen xamne dimbal ak katana allah burbila luma ci wax muy lu deung mbalo safanu ngeen jegal mako ta xamne ke sama gatt xam xam la ak sama ñak meuna wax di len jox mbok yi di deje insha allah rabbi euleuk ci benen waxtan euleuk ci benen video assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.